ayna fatimatu ayna fatimatu ayna fatima ana fatima ana fatima ana fatima ana fatimatu maanaam fu fatima nekk. ayna fatimatu tontu mën a nekk hiya fi xujratiha hiya fi xujratiha hiya fi xujratiha moo ngi ci néegam moo ngi ci néegam. hiya fi xujratiha ana jaa'iun ana jaa'iun ana jaa'i' bu dee jigéen mooy wax ana jaa'i'atun ana jaa'i'atun ana jaa'i'a man dama xiif man dama xiif wala man nga wax rek dama xiif ana jaa'i' man nga ba tey wax ana jawa'an yi demee noonu. ana jaa'i' ana jaa'i'a ana atshanun ana atshanun ana atshan bu dee jigéen day wax ana atshanatun ana atshanatun ana atshana man dama mar man dama mar dama mar. ana ta'banun ana ta'banun ana ta'ban ana ta'banatun ana ta'banatun ana ta'bana man dama sonn man dama sonn ana ta'banun ana ta'bana. ummi jamilatun ummi jamilatun ummi jamila sama yaay dafa rafet sama yaay dafa rafet sama yaay ku rafet la. ummi jamila. abi naimun abi naimun abi naim sama baay dafay nelaw sama baay dafay nelaw sama baay day nelaw. abi naim. innahu rajulun latifun innahu rajulun latifun innahu rajulun latif moom nit ku lewet la maanaam nit ku lewet ku bari ki ñëwante dal moom nit ku lewet la nit ku lewet la. innahu rajulun latif. anta baxiilun anta baxiilun anta baxiil yow danga nay yow danga nay yow ku nay nga. anta baxiil bu dee jigéen danga naan ko anti baxiilatun anti baxiilatun anti baxiila yow danga nay yow danga nay yow ku nay nga. maza qulta maza qulta maza qult bu dee jigéen ngay waxal danga naan ko maza qulti masalan maza qulti ya Roqaya wala maza qulti ya Fatimatu maza qulta ya Abdu ya Samba maza qulti ya ummi maza qulti ya Fatima. ok lan nga wax wala loo wax rek. man huwa abuka bu dee ki ngay laaj góor la nga ne kan mooy sa papa danga naan ko man huwa abuka man huwa abuka wala nga ne ko man huwa waliduka. ok kan mooy sa baay. bu dee jigéen ngay wax nga koy laaj kan mooy papam danga naan ko man huwa abuki man huwa abuki wala man huwa waliduki. man huwa abuk kan mooy sa baay. sadaqta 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 maanaam mooy wax nga dëgg. ok bu dee ku góor nga ne ko wax nga dëgg bu dee jigéen danga naan ko sadaqti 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 sadaqt wax nga dëgg la. ayna kitaabuka ayna kitaabuka ayna kitaabuk mooy ana sa téere bu dee jigéen ngay waxal ne ko ana sa téere nga naan ayna kitaabuki ayna kitaabuki ayna kitaabuki ayna kitaabuk ana sa téere
ana sa téere bi maada turiidu maada turiidu lan nga bëgg wala loo bëgg bu dee jigéen da nga naan ko maada turidiina maada turidiina maada turid ya abdu ya samba maada turidina ya ummi maada turidina ya roqaya maada turidina ya zainab lan nga bëgg wala loo bëgg ok bi ci topp mooy maada turidu an takula maada turidu an takula maada turidu an takul lan nga bëgga lekk lan nga bëgga lekk maanaam loo bëgga lekk maada turidu an takul ila ayna anta zahibun ila ayna anta zahibun bu dee ki nga waxal góor la nga naan ko fan nga jëm da nga naan ko ila ayna anta zahibun ila ayna anta zahibun ya fallu ya roqa ya basiru ila ayna anta zahib fan nga jëm wala foo jëm ila ayna anta zahib bu dee jigéen da nga naan ko ila ayna anti zahibatun ila ayna anti zahibatun ya zainabu ya fatima ila ayna anti zahiba foo jëm fan nga jëm intazir intazir bu dee nga waxal góor la nga ne ko maam neggandikul ab diir intazir lahza intazir lahza intazir lahza ok neggandikul ab diir maanaam xaaral tuuti daal bu dee jigéen da nga naan ko intaziri lahza intaziri lahza mooy neggandikul ab diir maanaam xaaral tuuti daal shukran ala al ashai shukran ala al ashai moytu leen wax aisha parce que bu dee aisha mooy ju liggéey mais aisha la danga koy maas fatxa ayin bi danga koy maas fatxa bu ko kas ok shukran ala al ashai shukran ala al asha mooy jërëjëf ci reer bi moo xam ñu invité loon benn kër wala voilà bu nga ñëw nga reer ba pare nga maanaam daal moo xam jigéen gi toog reer wala ba boroom kër gi nga ne ko jërëjëf ci reer bi daal shukran ala al ashai shukran ala al ashai shukran ala al asha jërëjëf ci reer bi jërëjëf ci reer bi ok mën na la tontu bu la nit waxee shukran ci arab mën nga ko tontu soit afwan shukran ala al asha nga ne ko afwan shukran ya zainab afwan shukran ya fallu afwan wala mën nga ba tey la shukra ala wajibin bokk na yoon yoo xam ne si mën nga wax nit maanaam daal amul solo ñoo ko bokk bu la nit waxee jërëjëf man nga ko ci arab ne ko la shukra ala wajib maanaam daal cant daal jërul may cant loo xam ne si maanaam cant daal jërul ci loo xam ne si maanaam warteef la maanaam devoir la donc jërul ma ci gërëm donc laal sama warteef la dama ko war a def donc gërëm li amul solo waaw man na ñàkk amul solo daal amul solo ke la shukra ala waajib mooy warteef dañ ko war def c'est un devoir donc la shukra ala wajibin la shukra ala wajib afwan la shukra ala wajib bu dee wala en général amul solo wala ñoo ko bokk wala noo ko bokk amul solo wala noo ko bokk afwan shukran ala al ashai afwan shukran ala al asha la shukran ala wajib ok guys that's all loolu la ëndiloo tey gars yi di am yaakaar baax am na solo donc voilà shukran lakum ala al mushahada fi amanillah